بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki kippaango gi di minhaaju sunnati nabawiya ca mu nekk ci bopp bi sunu mbokk Abu Ishaq Muhammadin Njaay ak ñiy jàppalante ak moom ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di wane sunu mbégte ci bokk gi ñu bokk ci lël bi ñu tàmbali muy tolloog fukkeelu lël ak ñeent yi nga xam ci lëli xam-xam yi nga xam ne moom la kippaango gi di faral di amal di ci woo ay boroomi xam-xam ñu ci sottante ak membre yi groupe bi xel di ci dollente xam-xam. ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def loolu fi misaani xasanaatihim wa xasanaatina yawma alqiyaama. liñ ma ci cërale comme ni ko sunu mbokk Muhammad waxe léegi mooy ñu waxtaane aslëf ci axkaamul xajji wa maqaasidihi wa atharihi fi tawxiidil umma, mooy atte yi jëm ci aj ak ay jubluwaayam ak jeexital yi nga xam ne aj am na ko ci bennle xeet wii di xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. aj ponk la ci ponki lislaam yi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buniyal islaamu ala xams: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa xajjil bayti wa sawmi ramadan. nee na lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. bi ci njëkk mooy seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla, seere ne muhammad ndawul yàlla la, joxe julli, génne azaka, aj màkka, woor weeru koor. boroom xam-xame lislaam yépp it dëppoo nañ ci ne aj màkka farata la ci képp koo xam ne ab jullit nga boo xam ne mu kallaf nga ba noppi am ci kàttanu alal ak yaram loo xam ne mën nga cee jooxe jaamu yàlla gi ci amoo lu la ca gàllankoor ci lu mel ne kaso wala xare wala loo xam ne daal teena laa mën a jóge ci sa dëkk dem mën a dem aji màkka ca doo am gàllankoor ci yoon wi. kon loolu mooy atteb aj. mu bari lool nag ay ngëneel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa aljanna. aj gu mucc, aj gu ñu sellal ba bañ cee boole lenn lu yàlla tere ci bidaa wala ci moy yàlla, aj gu set ci ñaar yooyu yépp nee na amul ak fay gudul aljana. saxaaba yi am na ku ci masa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ayul amali ahabu ila allah, jëf yi nit ki di jëfal suma boroom subhanahu wa taala di ko jaamoo, ana lan moo ci gënal yàlla,
ana lan moo ci ëpp ay tiyaaba ana lan moo ci gën a feddliku ci war giñ ko war a def yonent bi ne leen imaanun billah la ca jiitu mooy gëm yàlla wa rasulihi ak ndawam li saxaabi bi laaj ko ne ko summa maaza ginnaaw gëm yàlla ak yonenteem lu ci topp mu ne ko xanaa jihaadun fi sabilillah te mooy nit ki sonnal diine def ca la mu man ak la mu am ci ay effort ngir yëkkatiku kàddug yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi ñu ne ko summa maaza lu ca topp mu ne xanaa xajjun mabrurun ca mooy aj gu ñu settal aj gu ñu sellal ba lenn kooju ko lu wuuteeg li nga xam ne moom la ci yàlla subhanahu wa taala digle kon loolu ci gàttal rek mën nañ ne mooy ngëneel yi amaa nag buñ bëggee tënk li ci ëpp solo ci ay atte moom aj dañuy wax ne awalan ñaata anami ajiin moo am ñu ko tudde anwaa'u nusuk anwaa'u nusuk ñetti xeeti ajin am na nga xam ne bu ci nit def rek aj na makka yàlla nangul na ko ko ci lu dul maanaam sibeel ci façon aj yooyu ndax yépp a dagan yépp sunna la imma buñ nee sunna la lu yonent bi def la baamu gis ku ko def mu wéyal jëf ja ndax sunu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa minna man axalla bilxajji wa minna man ahalla bil umrati wa minna man ahalla bil hajji wal umra sunu yaa Aïcha nee na bi ñuy génn keroog Madina di ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di aji ca ajam gu mu jóga ñu koy tudde xajjatul widaa nee na am na ci ñoo xam ne keroog li ñu yéene ci seen génn ga mooy aj rek loolu mooy kon ñi nga xam ne dañoo def li ñuy tudde ifraat danañ ci ñëw waaye am na ci ñoo xam ne umra nañu yéene bi ñuy dem ñooñu kon ñooy ñi def tamatto ñi def tamatto umra la ñuy jiital bu jeexee ñu toog xaar al yawmu thaamin muy bisub juróom-ñetteel ba ci weeru tabaski ñu solaat seen yére ñu daal di armalaat daal di aj bu ko defee ñaar yooyu buñ ko boolee bu doon liñ aj gi ñuy tuddee tamatto waaye nee na tamit am na ci ñun ñoo xam ne bi ñuy génn dañoo yéene aj boole ko umra ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo def li ñuy tuddee xiraan moo tax jumhur ahli ilm mooy ñi ëpp ci boroom xam-xam yi boroom xam-xam yi lislaam yi bu ñu waxee jumhur nag kon am na ci ñoo xam ne mën naa am waxuñu wax ji waaye daal li ëpp ci boroom xam-xam yi lislaam yi li ñu wax mooy ne ñetti anam yi aj yi yépp yu sax la ci lislaam ca subeelu si benn loolu nag bu ñu ko waxee li tax ñuy waxee ko noonu mooy am na riwaaya yu jógee ci ku mel ne Umar ibnul Xattaab ak ñeneen ñu dul moom ñoo xam ne tuxal nañ ci ñoom ne aj gi ñuy wax tamattu sibees la ko am na tamit riwaaya bu jógee ci Abdullah ibnu Abbas muy wax moom safaan bi ne sax tamattu sax dafa war kon yi ci des yëpp lañu sib wala boog moo amul mashruuiya waaye tamattu lañu war a def kenn ku ne ci ñoom am na lu tax nga wax jooju waaye li gën a wér daal gën a am cëslaay ci ay tegtal ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi boroom xam-xam yi mooy qawlul jumhur ci ne ñetti façon yii yépp mënees na ko aje muy ifraat
ca mooy nit ki armal yéene aj dong, wala qiraan ca mooy nit ki armal yéene aj ak umra gu ñu tàqale ca du leen tàqale, wala tamattu ca mooy nit ki yéene umra ci weeri aj gi ca mooy shawwal dil qiyada dil xijja mooy weeru korite ak weeru weeri diggi ak weeru tabaski. ñetti weer yooyu fu ci nit umra yéene aj bu umra ba pare mën naa summi ko xaar bisub juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski daal ci armalaat daal di aj loolu googu aj nga xam ne dangaa tàqatle aj gi ak umra gi te muy ci benn tukki, loolu moom la ñuy tudde xajju tamattu. ki nga xam ne nag da koy aj moom tamattu googu wala qiraan, ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax hëdd yu war na leen ca mooy lu ñuy yoole ca kaaba ga la, moo xam ab gàtt la moo xam nag la wala giléem. borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran fa ida amintum fa man tamattaa bil umrati ila al hajji fa mastaysara min al hadyi. képp koo xam ne da ngaa aj ci ajin woowu nee na na nga jooxe na nga yoole la jàppandi ci al hadyu. bu dee nag amuñu ko ñoom ñaar ñooñu mu ne fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayamin fi lxajji wa sab'atin ida raja'tum. ku mënul joxe hadiyu yoole ab gàtt wala nag wala gëléem nee na na nga woor ñetti fan ci biir aj gi, boo ñibbee sa dëkk nga wooraat juróom-ñaari fan boole ko muy fukki fan yoo xam ne mooy weccee loola nga xam ne mooy la nga waroon a yoole ca kaaba ga bi nga ajee aju tamattu wala nga aju xiraan ci ñi nga xam ne dëkke wuñ màkkatal mukarrama. ponki aj nag ñeent rek la, ca mooy al ihram ca mooy armal gi nit ki di armal mooy dindi mboolem ci sa yaram lu ñu ñaw ci mbubb wala tubéy wala njiitlaay wala sous-vêtement ak lu ko nuru, yooyu yëpp da nga koy summi daal di jël ñaari morso, bii nga taraxlaayoo ko bii nga làmbaayoo ko. bu ko defee sori nag lépp loo xam ne tere nañ ko ku armal, lu mel ne laal gët wala wat sa karaw wala dagg say we wala maye ab sëy wala loo xam ne rëbb la, yooyu yëpp aji armal ji dañ ko koo tere ba keroog muy def li ñuy tuddee taxallul ca mooy tàqali ko ak armal gi doonte aj gi sax jeexagul. ñaareelu ponk bi mooy as-sa'yu bayna safa wal marwa, mooy wër safa ak marwa wala boog dox diggante safa ak marwa wala daw diggante safa ak marwa, muy loo xam ne juróom-ñaari yoon la. mi ngi tàmbalee ci safa boo eggee ba marwa muy benn, nga jógee marwa dem safa muy ñaar, bu mat juróom-ñaari yoon. loolu mooy ñaareelu ponk bi. ñetteelu ponk bi mooy alwuquufu bi arafa, mooy taxaw gi nga xam ne dañu koy taxaw arafaat te jublu ci ak jaamu yàlla. taxaw la ñuy wax, waaye li muy tekki mooy liñ ci jublu mooy al muksu bi arafa, maanaam diir boo xam ne da nga koy nekk biir arafaat. waaw, taxaw ko fa li ci gën a mat mooy ñu taxaw fa ginnaaw suba gi ba keroog jant bi di so, ñu génn dem Muzdalifa. taxawaay boobu moom la ñuy tuddee al wuquufu bi arafa. tawaaful ifaada mooy tawaafuk babbiku gi, muy yawmul iid wala bis ya ca topp bu jafee def ci biir yawmul muy bisu tabaski bi, bis ya ca topp man nga caa def li ñuy tuddee tawaaful ifaada, muy tawaaf boo xam ne moom dafa nekk ponk ci aj gi. boobu tawaaf moom it ponk la. am na loo xam ne ay farata lañ ko tudde ci aj gi,
nga xam ne moom bokkul ak li nga xam ne mooy waajibaat yi muy al ihram min al miqaat armele ca miiqa ba maanaam tey bu dee da ngay jóge Madina Zul Xulayfa mooy miiqa bi nga xam ne faa ngay njëkk a jaar armale fa tàqali koo faak say yére tàmbale di labbayka jëm mag am na yeneen i miiqa nag ci ku jógee feneen fu dul foofu yalam lam am na fa zaati irq am na fa ak yeneen mawaqit yoo xam ne maam daa mel ne ay bunt yoo xam ne ci àdduna bi li wër Màkka kuy ñëw kenn ku ne am na bunt bu gën a jege booy jaar bunt yooyu la ñuy tudde ay mawaqit waroo koo weesu jéggi ko ca armalo moo xam da ngaa nekk di dox wala da ngaa làng ak moom ci bateau bi nga dugg jaar ci ndox mi wala da nga koo tiim ci avion lu mu ci mën a doon boo demee ba làng ak moom baa nga tiim ko wala nga di ko romb ci suuf war ngaa yéene sag aj armal bu weesoo miiqa ba nag ca defoo ko loolu du yàq sag aj waaye dana am pénalité boo xam ne moom lañ cay teg moo tax ñu ne la al ihraamu min al miqaat al wuquufu bi arafa ila al ghurub waxoon nañ nga sax ab diir ci arafa mooy ponk bi waaye nag toog fa boo ko manee ba keroog jant bi so loolu tamit lu war la maanaam boo ci amul ngànt sañoo ñëw dugg arafaat rek génn ci jant bi soogul almabitu bi musdalifa ila muntasafi layl nekk musdalifa fanaan fa wala nekk fa ba xaaju guddi ci ku am ngànt ci lu mel ne jigéen ba ku néew doole wala ku ànd ak jigéen wala ñu néew doole ñoo xam ne mun leen a tàqat li ko kooko buñ demee ba xaaju guddi mën nañoo bàbbi ko musdalifa dem minan bokk na ci waajibaat yi almabitu bi mina mooy fanaan minan bis yooyu ñu fay fanaan loolu ay farata la ñetti fan yooyu ñu fay fanaan ginnaaw bu ñu jugee mina ginnaaw bu ñu jugee arafaat jaar musdalifa ñëw wàccaat minan fan yooyu ñu fay def bisu iid boobu ba keroog ñu fay fanaan beneen bis fanaanaat fa beneen bis muy ñetti fan saa yi ñu xëyee di sànni ji jamra loola ci waajibaatul xajj la bokk muy faratay aj ni ki noonu ramyul jimaar muy jamra yi ñuy sànni nga xam ne ñetti jamra la jamratul aqaba jamratul wusta jamratul sugra ñetti jamra yooyu sànni giñ koy sànni jaamoo yàlla subhanahu wa taala sànni googu moom it ci waajibaat yi la bokk alxalq muy wat gi ñuy wat sunu karaw awi taqsir wala wàññi giñ koy wàññi loolu tamit ginnaaw buñ demee ba sañ ko ci sharia ca mooy buñ demee ba bisu tabaski ba bu ñu tawaafee rey sunu xar lislaam may nañu ñu watu wala ñu wàññi wala bu dee sànni nañ jamra tamit rey sunu xar ca tawaafa gu ñit may nañu ko maa li ñu bëgg a wax mooy man ngaa def keroog tawaaf ndax bi si amalu yowmul naxari tawaaf la ak sànni jamra ak watu boo defee ñaar ci yii man nga wàññi sa karaw wala nga watu tawaaful widaa muy wër kaaba ga wërub tàqalikoo wala wëri tàggoo ci koo xam ne toogatoo Madina Màkka waaye waaj nga pour ñibbi kooku tawaaf boobu muy def tàggoo ko kaaba gi am na borom xam-xam yi ko boole ci li nga xam ne mooy waajibaatul xajj kon loolu mooy waajibaatul xajj sunanul xajj nag muy ay sunnaam yoo xam ne dañ ko cee sopp mooy lépp loo xam ne rek dañ la koy wax ci aj ca mu rot ci sharia te nekkul ponk nekkul farata lu mel ne sangu googu ngay sangu booy booy ihram loolu du ponk du lu war
waaye nag lu ñu sopp la lu ñu sunnaal la yonent bi saasam def na ko ñu mën ko cee roy. tawaaful qudum boo ñëwee bis bi nga egsee noonu kaaba gi doo ñëw rek toog màkka noonu di dégg kaaba gi di la dégg, waaye bokk na ci li nga war a gaaw dem defi ko mooy dem nuyu kaaba gi tawaaf ko wër ko. al idtibaa muy noonu ngay sole sa armal ci doxale maanaam dindi sa mbaggum ndeyjoor mi bàyyi ko noonu dara bañ koo muur ci armal gi, loolu ñu tuddee al idtibaa def ko ci tawaaful qudum loolu sunna la. arramal fi tawaaf muy yukk bi ngay yukk ci tawaaf booy wër kaaba gi ci ñetti yu njëkk yi. istilaamu ruknayni ñaari koñ yi kaaba gi maanaam ar ruknul yamaani mooy koñ ba féete jëm yaman ak ruknu bi nga xam ne mooy xajarul aswad fi ñu ko def, ñaari yooyu laal leen sunna la. taqbilul xajaril aswad muy fóon al xajarul aswad moom it sunna la, ak yeneen yi nga xam ne yépp dafa nekk ci biir aj gi ca wax dëgg yàlla nekkul farata waaye nekkul it ponk. bu ko defee yooyu yépp nit ki bu ko defee ay tiyaaba rek la ciy am, waaye bu demoon ba bàyyi ko ngir ñàkk ngànt wala defu ko loola tamit du yàq dara ci ak ajam. kon loolu mbokk yi ci tënk rek mooy tënkub attey aj Màkka, mu nekk lu yaatu loo xam ne benn jotaay xaju ci, kon ñu doyloo loolu. xanaa rek dolli ci loo xam ne képp ku jëm Màkka dana bokk ci say yitte, bokk ci li nga xam ne mooy mottali sa aj, ca mooy ziyaaratul masjid an nabawi bil madinatul munawwara, ca mooy ziyaara ji ne jàkka yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ziyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca fa mu tëdd ca madinatul munawwara, ziyaare saxaabaam yu tëdd ya, ziyaare barab yi nga xam ne ñoo nekk ca madina di ay maalim yoo xam ne ci histoire l'islam am na ci loo xam ne de su ko fàtte mukk, ca ziyaare ko dana gën a la fàttali ngëneeli barab yooyu. bu dee fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu santaane ñu def ko, bu dee la amul loo xam ne lu mu fa santaane tamit, waaye ñu mën faa dem ngir xamee barab ba, waaye dañ ko kumpa xam la fa xewoon jànge ci tamit. kon almadinatul munawwara ak masjidu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bu dee jàkke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu di ko ziyaare mooy ngëneel la fa nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na salaatun fi masjidi haada xayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu illa al masjidul haram. nee na sama jàkka jii julli koo fi julli day mi ngi tolloog junniy julli yoo julli woon ci jeneen jàkka judul moom, judul xanaa al masjidul haram ca Kaaba ga nga xam ne moom mi at alf la, muy téeméeri junni ci ay julli. kon lu mel noonu wax dëgg yàlla des na ko dabu ci képp ku yàlla def nga dem fa war koo mën a ziyaara, bal sax daa waroon a tax nit ki jóge ci réewam dem ziyaara ji jumaa yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye julli fa. ni ko noonu boo fa jullee ba noppi nga ziyaara xabru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. niki noonu ziyaare waale Aboubacar ak Omar mi nga xam ne ñi ngi tëdd ci wetam, ca boo eggee la nga fay wax ci ay kàddu mooy wax assalaamu alayka ya rasulallahi wa rahmatullahi wa barakaatu. boo egsee ci Omar it loolu ngay wax assalaamu alayka ya xalifata rasulillah Omar ibn Xataab, Aboubacar noonu. waaw kon noonu la ñuy ziyaare barab yooyu. niki noonu mënees na faa ziyaara masjidu Quba, des na ko ziyaare Baqia, des na ko ziyaare Shuhada Uhud, des na ko ziyaare. barab yooyu yëpp di ay barab yi ziyaar ak barab yi fàttaliku. kon mbokk yi loolu daal ab tënk la boo xam ne bu tënku sax ci li nga xam ne mooy attay aj. ñu doog a ñëw nag ci li nga xam ne mooy ay jubluwaayam moom aj. kon
jubluwaayu aj nag muy ay maqaasidam wala ay meññentam wala ay njariñam luñ ci mën a wax rek baat yooyu yëpp day firi baatu maqaasid wala asraar wala xikam. boroom xam-xam yi baat yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo ci bu ñuy wax ci jubluwaayu aj. am na ñuy wax maqaasid, am ñuy wax asraar, am ñuy wax xikamun tashriiya. muy lu am solo loo xam ne baax na ñu di ko xam ci jaamu yàlla gum mën a doon, ndax xam jubluwaayu ak jaamu yàlla dafa bokk ci ay njariñam, mooy ne daf ñuy sawarloo ci jooxe jaamu yàlla googu, waaye tamit daf ñuy yokk pas-pas ak gëm-gëm ci sunu boroom ci ni mu xereñe ba tax lépp lu muy sant ay jaamam loola nekk seen njariñ, lu mu leen di tere mu nekk loraange yum leen di moytul. waaye tamit xam maqaasidu ibaadaat yi moo xam aj la wala leneen lu dul moom dafay dimbale ki nga xam ne mooy kiy jaamu yàlla mu mën a évaluer boppam ci jaamu yàlla googu. masalan jaamu yàlla gi buñ ne la lii lay jariñ, lii lay def ci nit, yow nga jooxe jaamu yàlla googu def ko defati ko ci gisoo jeexital yooyu ak meññanti yooyu ak njariñ yooyu ci sa bopp, yëgoo ko, gisoo ko ci genn anam bu doon lu jaamu yàlla googu di def ci nit nekkul ci yow, bu dee lu muy dindi ci nit yow jaamu yàlla gi dindiwu ko ci yow, kon boobaa bul tuumaal jaamu yàlla gi, mais xoolal sa bopp ne man lu tax li yàlla wax wala yonenteem ci ne jaamu yàlla gii da koy def ci nit, lan moo tax gisuma ko ci sama bopp, lan moo tax yëguma ko, lan moo tax dajuma ko. boobaa la chaque ne boo ko laajee sa bopp ca naxoo sa bopp da nga gis ne boo moytuwul ca na nga jooxee jaamu yàlla ga la, wala ca yéene ja la, wala ca teewlu ga ci jaamu yàlla googu joxe ko ni ko yàlla bëggee lay doon. kon loolu mooy solos ñuy waxtaane maqaasidul ibadat, jubluwaay wala xikamul ibadat wala asraarul ibadat. boo gisee boroom xam-xam yi di ci wax lu mel noonu moo tax. waaw ñëw ci alquran dañ koy fekk ci alquran maqaasidul ibadat yooyu, di ko fekk ci sunna, di ko fekk ci waxi boroom xam-xam yi. ak gii ñuy waxtaane tey boroom xam-xam yi beral nañ ko ay téere yuñ ci bind wala ay fusul ci seeni téere ak i abwaab yoo xam ne rek ci loolu lay wax. buñ demee ci al imaamul maqasid muy al Izz ibn Abdissalaam, am na ay rasail yoo xam ne bind na ko ci ibaadaat yi, benn bu nekk mu wax ci ay maqasidam, bokk na ci alxajj. niki noonu al imaamul Ghazali fi kitaab Ihyaa Ulumuddin, boo ca demee am na buntu bu muy wax ci asraarul xajj. boo demee ci niki noonu lu mel ne xujjatullahi albaaliga lil Kandahlawi, da nga fa fekk moom it lenn ci asraarul xajj. ba ci sunu jamono ju mujj ji boo ci ñëwee da nga fekk ay borom xam-xam yu ci bind. bokk na ci ñi ma gis seen bind ci loolu fadilatul ustaad ad docteur Ahmad Raysuni bind na ci, niki noonu fadilatu docteur ustaad ad docteur al cheikh Abdourazaq al Badr. ñoom ñëpp di ay borom xam-xam yi lislaam yoo xam ne sharia lañu spécialisé, bind nañ ci, def ci ay gëstu yu yaatu insha allahu taala. man muy di seen donga di ndi ko xeebu téere bi nga xam ne yàlla def na ñu bind ko ci maqaasidul ibadat, am na ci bunt boo xam ne ña ngi ko beral maqaasidul xajj. ñuy ñaan yàlla mu nangul ñu ko, nangul borom xam-xam yépp di ñu bind ci jàngale lislaam ak tasaare diine ji. kon maqaasidul xajj
muy jubluwaayu aj wala ay jeexitalam wala ay njariñam ba ca jiitu mbokk yi mooy taxqiqu at tawxid ca mooy dëggal sunu ngëm yàlla ak sunu wéetal yàlla subhanahu wa taala ndax mboolem li nekk ci biir aj ci ay jëf yoo xam ne kii aj da koy def dafay tegtale wommatu ak nangu ak gëm ak wéetal sunu borom subhanahu wa taala tàmbalee ko ci at talbiya muy wuyu si gi baat yooyu ngay wax booy ñëw di wuyu si woote bi yàlla boobu di aj yan baat ngay wax labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak baat yooyu yépp boo ko xamee mooy yow yàlla wuyu si naa la te bokkaalewu ma la kenn yow yàlla sant gi ma lay sant boolewu ma la ca kenn yow yàlla sa nguur ak say jaam lépp yaa ko moom kenn fekku la ci kon loolu mooy dëgg-dëgg tawxiidul uluhiyya tawxiidul rububiyya lépp ngi ci biir at tawaaf muy lan wër kaaba ga tawxiid la ba fay sa dell ndax yàlla moo ne fal ya'budu rabba hadha al bayt kon boroom néeg bi la ñuy jaam waaye jaam wu ñu néeg bi as-sa'yu bayna safa wal marwa mbooleem li ngay def ci aj gi lépp jàppal ne wéetal yàlla lay wane gëm yàlla lay wane nangul yàlla lay wane maqaasid yi tamit bokk na ci taxsilu taqwa mooy ak nangul yàlla ak jëfe ndigalam loolu mboolem li ñuy def ci aj ak liñ ci terewoo nga xam ne lu daganoon la sax waaye yàlla tere ñu ko ci biir aj gi loola nangul yàlla ko waral ak ragal yàlla ak topp yàlla ndax yàlla subhanahu wa taala daf nañu faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuq wala jidaala fi lxajji bu ñu armalee ñu ne ñu kat na ngeen moytu nangam ak nangam lu bari loo xam ne sañoon nga ko ba ngay nekk sa kër kenn terewu la ko mu nekk lu dagan ci yow waaye ci jamonoy aj gi ñu tere la ko ngir nattu la xool fan la ndigalu yàlla toll ak ay tereem moo tax borom subhanahu wa taala ne lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kon aj taqwa muy ragal yàlla da caa teew bu baax a baax a baax a baax kon mbir yi yëpp ñu def ci aj moo xam lañuy yoole ci ak jur la di ko faray mu néew ak a bari dépp yàlla nee na soxlawuma ci yàpp wa soxlawuma deret ja waaye la ma ca soxla mooy li ngeen di def ngir sama jëmm ni ko noonu kaaba ga lañ wër gañ koy wër ak armal yaag lépp yàlla lam cay xool mooy ak ragal yàlla bokk na ci dañuy jànge ci aj mbokk yi attaxalli bi makaarimil axlaaq mooy aj daf ñuy tàggat ci jikko yu rafet mbokk yi xooleen aj ni mbooloo mi ni ñuy bare fa ne ñu jóge fa ba noppi nag bokkuñu ay làkk bokkuñu ay aada maanaam lu mel noonu ñu dajale leen fa ba pare ne leen bu leen xuloo bu leen xeex bu leen werante bu leen dàgg sante loolu de kon exercice la boo xam ne ku mën a nekk ci jamono ju mel noonu ci barab bu mel noonu ak ñu mel noonu ba pare tënk sa bopp yar sa bopp ba xuloo woo werante woo dàgg sante woo ci jamono jooju yëpp yaakaar naa boo demee ci feneen foo xam ne mooy sam réew nga dégganteeg nit ñi ci ay wax xamanteeg ñoom miinanteeg ñoom yaakaar naa boo muñalee jaamur yee diir boobu war ngaa muñal say bokk yi nga dëkkal li des ci seen dund wara borom bi ne alxajja ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajji wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa gis ngeen andiwaat na taqwa bi ñu doon wax léegi ci mooy ragal yàlla moo tax borom bi sant ñu ko ci njëlbeenu aj comme ni ñu ko sant ci biir aj gi yéen a ngi aji waaye na ngeen def seen yóbbal muy doon ragal yàlla bi ci mujj ci li nga xam ne mooy maqaasid yi ci yi nga xam ne moom lañ indi pour bokk ci waxtaan ak yéen mooy nag ash-shu'ur bil intima aj yëg gi ngay yëg
sa bokk ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeetu rëy woowu nga xam ne tey mën nga ne tasaaroo na ci àdduna gox bu nekk ak lu mu sori sori ak lu mu xóot xóot ak lu mu làqu làqu am na ñu fa nekk naan laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah kon mu mel ne maase na àdduna mbooleem xeeti àdduna bi amu ci xeer woo xam ne amatul ak jullit bu bàyyi bokk ci xeer woowu ba pare nekk di askanoo ci xeet sayyidina muhammad hada tajammo nga jaxasoog ñoom foofu gis leen saafonteeg ñoom loolu dafay gën a suuxat ci yow lu ñu tudde ashuuru bil intima yëg-yëg wub ne man kat man ak ñii ñoo bokk fu ñuy askanoo ñoo bokk benn xeet ñoo bokk benn pas-pas ñoo bokk benn boroom ñoo bokk benn diine loolu nag li muy jur mooy ak yëgante ak bëggante ak soppante ba tax bu ëllëgee foo dégg ci réew yooyu aw yiw nga kontaan ca foo dégg ci dëkk yooyu ab safaan nga jàq ca di jéem a xam xibaaru sa mbokk jullit yi fa dëkk di ko jéem a xeeñtu lu leen dal ca mu laaj taxawaayu ab jullit nga taxaw ca loo leen war a jàppale nga jàppale leen ko bu dee amoo menn pexe ca la leen dal nga ñaanal leen loolu aj màkk ji da koy wane waaye tamit léeg-léeg ci jotaay yu mel nii da nga gis it maanaam boroom xam-xam yoo xam ne ci biir aj ji dañoo aj si ak ay kilifa yoo xam ne kilifa yi ay réewi lislaam lañ nga xamante ñoom dajeek ñoom jële ci ñoom xam-xam jànge ci ñoom doonte fekkewu leen ci seeni dëkk loolu it alhamdulillah ci lii tombe léeg-léeg ci aj gi la bari na ko naan la boroom xam-xam sàngam de maa ngi dajeek moom Mina wala Arafat laa ko gisee wala damoon tawaaf ba ci yàgg ma siggi gis ko ne kii du diw mu ne ma diw nga nuyoonteeg moom saafoonteeg moom bu leen ab jotaay boolee nga mën koo laaj dara wala nga mën nga sàkku ci moom ndénkaan wala sax nga fekkee fu muy waxtaane wala fu muy waaraatee nga mën faa toog déglu jariñu ci moom ca loolu la koy may mooy aj gi ni ki noonu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci réew ma nga xam ne yàgg nga leen a dégg bëgg a jaxasoo ñoom nga leen fekk leen ci baytullahi alxaram wala fekk leen ci jàkk yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga toog déglu seen i waxtaan déglu seen i waaraate jànge ci ñoom loolu it ma des na koo jàngee ci aj kon daal aj daal mbokk yi bari na ay njëriñ bari na ay jeexital bari na ay ngëneel waaye maanaam jotaay bi moo toll noonu moo tax dañuy yem foofu di ñaan yàlla ma defa ñu dégg ak topp hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh